na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko yow daal nii nga bëgg a nekk yàq sa àdduna lekkatoo naanatoo ah jàng normal sax defatoo ko nangootoo lekk nangootoo naan su may wax ak yow sax doo ma xool ana dama bëgg nga déglu ma bu baax li ma lay wax man xam naa ne li la dal metti na te man sa yaay xam nga ne man la gën a metti naqar boo am benn rek man sa yaay am naa ko fukk ndax ana yow yaay sama caat ma amoon yaakaar ci yow sama yaakaar tas xale bu góor bi gis nga ni mu la def xaw ma Jules la xaw ma am lu ma naqari li may dund ci sama biir xol bi yàlla rek laa koy seedeel waaye lii am na ba pare ana boo naree dundee nii ana yal na nga ko fekke wala ma fekke ko man ma bëgg nag nga déglu ma bu baax lekkal naanal lii sa destin la rek lu waroon na am la Male naa si yaa ngi jàmm yaa génnoon waaw gis nga dama xamoon ci sama jaay naka coono yi yaa ngi cool noonu la c'est bien naa ngi cool boy affaire waaye sant yàlla bu baax mais tey dama bëggoon ñu waxtaan waaw aca vas-y yow yaa ni ma woon n'est-ce pas yaa ni ma woon génération amatul te xanaa boo ma permettre ma laaj la benn affaire non amul benn problème mais sama jumeau nga lu mu bëgg a laaj dama gis ni temps yi yëpp liggéeyu te xaw ma lu ko waral te yow yaa ma doon wax ni ma ndaw bu jàngul rek dafa war a am métier normalement te boobu ba léegi gisuma la nga liggéey xaw ma lan la mënuma comprendre ak ni nga foogee sa liggéey chaque jour nga yeew di dem genre affaire yooyu fan yii yëpp fi ngay yan bu may génn fi laa lay bàyyi bu mu ñëwaatee fi laa lay fekk. yàllaa ne woon sa dund lii dina ci am te xale bu ndaw nga tolloogoo fooy amee ak fooy ñàkke yàlla may na la mën na laa may keneen ku gën xale bu góor bii Jules moom ma xamal la leen nag gis nga nit mooy bëgg waaye yàlla mooy dogal nit nag ak bëgg-bëggam waaye yàlla ak dogalam ñaata nit ñoo fi bëgg nit di génn ak moom ay at ba yaakaar tas yaakaar na dinañ sëy te sëyuñu ñaata nit du caaginu rek ki nga bëgg rek moom ngay sëyal nit mën ngaa bëgganteeg moom yàgg ak moom lool ba nga yaakaar ne mooy nekk sa jëkkër mais sëy suñu borom moo koy dogal mbirum sëy yàlla moom moo koy dogal ana dangay xale rek xam naa ne mbëggeelu xale rek moo la jàpp man mi sa yaay comprendre naa la bu baax moo tax ma bëggoon comprendre rek lan la merci beaucoup ci question bi dinaa sawar trop pour tontu la di kontaan tamit ci seetlu bi nga am ndax nit ki boo koy bàyyi xel rek jox nga ko cër danoo nekk ci réew moo xamante ni si doole moo mën dëgg te umpale woo ko ni suñu place gis nga ni mu demee gis nga fi mu nekk
ñu ba mu ñëw jaay doole ci naka place bi dañ ko war a yëkkati par force ndax fi nekk ay kër jàmbur la di wax n'importe quoi waaye léegi ma yaakaaroon ne nit est-ce que balaa nga ko yëkkati doo am foo ko dugal ba pare dëgg la ci yooyu la nekk fan yi dañuy dem sax ba xëy ba war a commencer liggéey jékki-jékki gars yi ñëw daal ni non ñu war a tabax dina war a lii dina war a lii ci problème yooyu laa nekk fan yi yëpp moo tax à chaque fois boo gisee du ma bëgg di toog bëgguma sax ngay am benn remarque di seetlu que ni am na lu ma dal wala am na lu ma metti parce que xam naa ni lu ma metti dina la metti yow te bëgguma dara lu la naqari ma bëgg nga raxas sa xol nga lekk nga naan Jules mi yàlla moo ne woon du nekk sa jëkkër takk na beneen jabar raxas ko ci sa xol nga xaar yàlla dina la may ku baax. allo naam wuyul waaw ni nga ma doon joxee téléphone. voix bi xamee ma ko wuy bal ma ko pe allo kookan la xayri la illa alhamdulillahi rabbil alamin xayri laa dégg xayri sama xayri man alhamdulillahi rabbil alamin ay xayri li ma la xalaat lekkuma naanuma ndax di la xalaat xayri mbaa dara jotu la nga ni ay xayri foo nekk foofu nga nekk mbaa dara jotu la foofu xayri lekkuma naanuma sama doom ji ma lay xalaat xawma ci lan nga nekk kañ moo tax à chaque fois rek ma doon préféré di toog ni kalu gérer ko quoi loolu la war na mel dara waaw dëgg la mais tamit affaire yi da ngay dawal compréhension rek xam ni fii Sénégal boo fi amul branloo rek mooy loolu te lépp question d'argent la question ku am xaalis ku ëpp doole ku fi ëpp doole da nga koy won sa morom loolu kese la mais affaire yi day baax yàlla baax na day ñëw mais ñun ay jeunes lañ male suñ bëggut a ñaan bëgguñoo yelwaan liggéey rek lañ mën a def léegi suñ liggéey bi ñu am di ci suturloo di ci jaamu yàlla bëgguñoo ñaan bëgguñoo taxawaalu est-ce que duñ ñu ko bàyyee mais duñ def loolu à chaque fois ñu ngi ñëw fi ngeen nekk placé wul dañ leen yëkkati dañ leen def leneen am na yoo xamante ne si gor sax su ko mënee war ko mën a bañ a teg doomu aadama quoi dëgg la mais amee tamit mënoo si dara parce que fii Sénégal la mënoo si dara ku ëpp doole rek woon ko sa morom loolu kese moo fi am donc yow yaa essayé dawal compréhension julli ñaan yàlla xëy na lii jàll la rek te suñ borom moom lu mu def rek am na lu tax yaa ma gën a xam donc firi nga nekk comme avant affaire yooyu noonu bu dul dara xam nga rek gën nga ma soulager yokk nga ma xalaat yokk nga ma xel xam nga de toute façon kontaan naa kontaan suba alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf yàlla xayri nga ne dara jotu la baa amu fa benn problème baa feebaroo ay xayri bu ma nëbb baa feebaroo suba waaw wax nga dëgg waaw ay waay waaw dinaa jooy naa ba matuma rangooñ xayri dama laa gëj a dégg ay at xawma ci loo ne ay waay sant yàlla jërëjëf yàlla waaw baax na waaw ay waay ana mi ngi ci jàmm mi ngi fi moom it dalaa xalaat bay bëgg a dee wallaay mi ngi ci jàmm waa baax na ban heure ngay ñëw teemaa ñëw teeru la foo xaar la aéroport jaru ko bàyyi ma ñëw rek waa baax na waa baax na waa ay waay alhamdulillahi rabbil alamin waaw jërëjëf waaw ay waay alhamdulillahi rabbil alamin sama doom ji jigéen ji xayri ay yàlla buur bu xaaral allah ay yow xayri kontaan nga léegi laa ilaha illa jërëjëf yàlla alhamdulilah jërëjëf yàlla sama doom ji nga xam ne lekkuma na ay at dégguma ko nee na suba lay ñëw suba lay ñëw jërëjëf yàlla sunu borom
nee ne namu naa la de papa billaay maa la raw. mais yaa ngi ci jàmm baax oui maa ngi si jàmm bu baax. naka njàng mi yaa ngi ci kaw oui maa ngi si kawam bu yaa baax. ngi góorgóorlu waaw. wax nga dëgg kay ana seen bulletin yi fu ngeen toll bulletin yi génnoon na mais fan yii maa ngi wax biisu pour mu jëlali ma ko sax. mu ni ma waa d'accord. ba léegi jëleegu non non. waaw incha allah am problème après naa ci wax ak moom pour mu jëli ko mais papa ni ma. sa yaay mu ngi fa daf lay laaj lu bari sax yaa bo noonu laa ko nammee mais yow laa gën a namm nag. waaw wax nga dëgg de doom de day namm baayam moom ah surtout nga man sama yaay laa la tuddee waaw loolu moo tax quoi mais yaa ngi ci jàmm ba waaw maa ngi si jàmm bu mais man bi may génn bàyyi mu fi woon lii de lii dama la ko tere woon de déchiré. biisu de moo ma ko jëndal rek ma sol ko. moom moo la ko jëndal waaw. amul benn problème naa ci waxtaan ak moom mais su ma sañoon moom lii doo ko sol quoi waaw tànkee papa dootuma ko solati. ni ma leen di déggee avant may ñëw fii grève bi bari woon na de mais bari na trop. mais ñun moom suñu école bokku si. wax nga dëgg privé de moom bariwul lu muy grève mais yéen a ngi ci jàmm oui ñoo si jàmm bu baax. alhamdulilah naka mu papa dama ci loo ne ça va. bàyyi sama yaay kat bàyyil neene toogal yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm. da ngay soogee yow waaw. gis nga nekk sa olala ñu jéem a def le tout ba yàqal la ko te man duma bëgg kenn duñu yàqal suñu olala kenn du ko yàq te relation bu neex relation bu neex lu koy jëndee jar na ko Fatma nga tëdd na la góor bu la neex papa nii de lay def. yàq ko heure bu ko neex la yeewu. moom daal moo ngi nii rek. papa du lu ko dal. taw Rita moo may topp tout le temps. gis nga ko waxuma ay dara yaxam yi fan yii. gis nga ko. mais mu lay toppatoo oui mi ngi may toppatoo. alhamdulilah loolu laa ci soxla heureusement kon lex yi. loolu laa ci soxla mais yéen a ngi ci jàmm ba ñu ngi si jàmm. temps léegi rek maa ngi koy làkk mais déggatul dara xam nga sa yaay laa ko tudde sama yaay laa ko tudde man war nga ko yaddaat de. xamul dara. mais yéen a ngi ci jàmm ñu ngi si jàmm. naka Sénégal ñu ngi def tàng rek. mais mu ngi neex quand même yooyu moom mu ngi neex moom bu baax. alhamdulilah neex na si moom. yow nag man neexu si man. yow bi xam ne yow laa bàyyi kër gi yaay waaw bàyyi ko. war na mën a neex ci yow neexul dara. waaw mais incha allah léegi mu neex bientôt rek Rita rek charge la problème la. source de stress la. waay source de stress. mais yaay magam yaa ko war a mën a toppatoo nag bu baax mais yéen a ngi ci jàmm quoi ñu ngi si jàmm waaw. mbaar fii amul benn problème comme ni ma leen ci bàyyee woon bi may dem non non amul benn yéen a ngi tranquille daal dund bi lépp jàmm li ma leen di yónnee yéen a ngi ciy jot jaar bi dama si dégg ay kàddu ko bu la dara jaral sa àdduna ak nu mu mënti demee ba ngay jéem a di jaay sa ngor di ko jëndee leneen te jaaro bi dama la koy jox pour nga sàmm ko comme ni nga ma sàmmee sàmmal ma ko comme ni nga sàmmee sa bopp. jaaro bi bëri na ay valeur merci bébé merci comme ça. Junior jigéen dafa lëndëm jigéen xam nga kan la xam kim nekkal te kim nekkal su moytuwul dëgg li mu koy wax dëgg ci mooy moment bi nekk mën naa xëy un bon jour mel ni du woon moom. waaw nga quoi. alhamdulilah sant yàlla rek yàqkat xaas bàyyi noonu. daal kaw si yàq. mais mooy caat nag lu mu soxla rek dee ko jox
waaw tamit. waaw parce que amul kenn ku dul yow rek yow yaa fi leen di yaay magam. dëgg la. moo tax foog ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne àdduna yombul. te itam man mii seen bàyyi su ma génnee bàyyi leen fii ñàkk pexe moo tax mais chaque jour bis bu nekk sama xel ci yéen la nekk. seen yaay. lu may jóge foofu di ñëw fii. maa ngi naan ko damay dem ci xale yi. mu ne même moom bëgg na ñëw mais actuellement xam nga liggéey bi ak xat-xat yi. jamono ji neexul moo tax ma ne ko toogal su ma àggee dinaa nemmeeku gone yi bu baax toppatoo leen bu baax gën leen a ñaax. surtout que yow mi nga xam ne yow yaay mag na nga gën a góorgóorlu bu baax bàyyi fi ngay ñaawal naa la wax sax. boo yónnee xaalis léeg-léeg su ma ko laajee damay koñe. loolu waru la de. loolu waru la de ma la yónnee tey xaalis dee ko jox li nga ko war a jox parce que moom mooy caa. xoolal loolu xoolal bu dee loolu la lay ñaawale xoolal noppi sax xaaral ma defal la nii yow. xam naa li gën a gaaw yow ngay faj say soxla maa ngi fi. su fekkente ni dama koy yónnee xaalis rek ñu def lu ko neex. 20 000 la ngi nii boo jógee loo neex mun nga ko ci def ma dencal la ko. non lii moom bàyyee ko ko rek yow gérer li nga war a gérer rek yow man li ma la joxoon ñu koy xanaa jeexagul. jeex na bu yàgg. bis kii mooy kan. xamee wu. ki mooy ki ma bëgg man. li fexe sama xol nee na. nga ne kii nga bëgg. waaw. gisoo. kon yow sa xol yow keneen kon mi ngi ci kaw yow ku dul man. kenn ci musa ne. wala yow xamoo dara. non kii mooy jàmm. non bisu jàmm la man lii ku ma ko waxoon du ma ko mës a gëm sama àdduna. en moment de mariage may ñëw di seet biir mu may trompe ak man li ma ko defal lépp ma sacrifié ko ngir moom nit ñi di wax du ma ko dégg bay dégg ay waxam mais jigéen xam nga ku ma bëgg mais lii lépp papi waxoon na ma papi waxoon na ma ni wax balaa may dugg si jigéen faaw ma xool sama avenir ba pare soogaa nekk ci mbirum takk waaye man ma dëgër bopp rek topp sama naf si bakkan topp sama xalaat topp sama xol maa fay sama bor rek. bisimilah naka mu yaa ngi ci jàmm waaye yegg si naa Sénégal dama nekk ci kër gi su ma génnee dinaa la woo incha allah merci. papa lii dafa bari sax. mais lii yaay ko pour ma mën cee préparer sax suñu foyer léegi ñëw. incha allah na nga ci jënd lu baax nag. te lii nga xoolal lii moom dama leen koo terewoon lii seen tuba yii dama leen koo terewoon surtout que yow miy mag kii yow yaa ko yar ci yow la war a mën a topp kon lépp loo def loolu lay def d'accord. incha allah baax na kon man maa ngi jóg yegg ci biir. waaw dama bëgg a yegg ci biir. bàyyi leen ngeen waxtaan waaw incha allah. d'accord bienvenue. aywa xew kon ci kanam ah. d'accord. ma yegg ci biir ah. léegi baax na jox la 10 000. waaye doo partagé. 10 000 bari na sax fee nga jël 5 000 rek benn change ba perte si yow nag. aywa. yow change ba perte si yow fii yëpp balaa muy ñëw. garaaw am benn problème. mais 20 000 la laal sërite de. dencal ma bi. du 20 000. après su léegi toll bu ko jaayee teel ma ko. est-ce que duñ ko jëndal cadeau junior. junior. waaw. yow koy junior ak papa kan moo la gënal. papa fii sax. moo gën a
yow ba ma ngay bëgg góor noonu. nga ne waaw bëgg góor. Maram ngay waxal. parce que yow xaalis papa jox la nga naan ma junior ak papa ku la gën a. war nga wax lool. waaw soxna Asou. ci loo nekk. ça va maa ngi sant yàlla bu baax macha yaa allah. ngi am jàmm. maa ngi am jàmm ba alhamdulilah. alhamdulilah. alhamdulilah macha allah. yal na yàlla nangu ñaan. allahumma amin allahumma amin. dama ñëwoon nag jéggaluwaat la ci li fi xew démb ndax umpale woon ni yow sama kilifa nga. yàlla dogal na ko ba noonu mënu ma ci dara. mu taxoon ma ni naa ñëw tey jéggalu la tuubaat sukkaat sama ñaari ba tuwoom nga baal ma. Binta. sànq bi ma woowee si voix bi ni ma ko déggee damaa tiit lan la lan ma la mettre. Bon, je suis un peu malade. ah bon. ça se voit sa yaram bi tàng na trop. gis nga am na fièvre noonu. dem nga hôpital. waaye dem naa hôpital. lan la wax. doxuñu ma dara gisuñu dara aussi. Binta loolu mbaa feebaru jàmm la feebar boo xamante ni si xool nañ ko may gisuñu dara. feebaru jàmm la kay. ah dama xam ne kat feebar bu dem hôpital xool ba sonn may gisuñu dara loolu lan la war a doon. du ñu xam nga yow bëgg ma dara di la daal te dama bëgg lépp loo metti rek su ma ko xamee ma fajal la ko loolu moo tax. yow kañ ngay yeewu. dama doon nelaw. bu baax. ah bon. yow gisoon dama la bëgg je suis amoureuse de toi. Binta loolu bett na ma de. lu tax. man ak yow xarit la ñu woote woon nga nekkoon sama jigéen ma nekk sa góor lan moo fi war a yee mbëggeel ci diggante bi. mais amour su lay dugg bee du la tàggu te xaritoo boobu mën na jur lu nekk. waaw dama koy dégg parce que damay dégg ñu naan le vrai l'amour ça commence par l'amitié. waaw. loolu nga bëgg a woote sama diggante ak yow. Binta man kenn laa desewoon ci sama àdduna junior te tànk yi ma gis ci moom nii ci tànki dem la ba tax na ñemeetu ma dara sama àdduna sagam góor laa ñemeetul asantuma ak jigéen. papi loolu moo tax ma engagé wu ñëw bépp vide bu nekkoon ci yow ma combler ko ba mat sëkk. lan nga gis ni war naa mën a compléter suñu diggante man ak yow. juste nga delloo ma amour bi ma la jox ma matala lépp. mbaa xam nga ni relation dafa am ay aspects. comme lan. lu mel ni amour confiance bonheur sentiment ak respect. ouais je suis d'accord. surtout ak communication parce que ci amour la bokk mais loolu yëpp gëm naa ni du si mos a manqué ci kaw nga accepté li ma la proposé doo ko regretté du si manqué te aussi di nga dund amour bu xamante ni si bii mosoo koo dund. c'est sûr. c'est sûr. d'accord tey am na lu ma neex que ma nekk ak yow. ndax yow yàllaa ma booleeg yow te it sama kilifa nga juum naa nag ndax saytaanee ma mënoon démb. waaw loolu de dëgg la jullit moom sëñ te tooñ waaye bu tooñee sar naa sañ naa jéglu. dëgg la waaye boo jégalu ñu jégal la. te àdduna amul solo. yàlla benn sutura macha allah jégal naa amul benn solo. jërëjëf wax na jërëjëf. sànni ñaar amiin. amiin.
amiin yaa lii la yaay sama xarit waaw loolu am yaay sama àllaaji as amul benn sama góor ga rek laa lay xool baax na ñoo xaar jërëjëf merci beaucoup maa ngi ci biir d'accord incha allah jërëjëf baax na waaw man nag tey daa waar waar yéen a gis de man xaw ma jigéen ak ay pexe ma koy yitteem fan la ñu mujjee ak moom waaye mun naa am dafa jéggal rek ma jéggal ko waaye dina xam ne borom bopp la fekk yàlla bay na sutura tant que maa ngi sama course kii di ñaan yàlla sama borom mu di ma suturaal heure bu ma xëyee suba lépp lu war julli rek dinaa ci nekk yàlla baax. franchement parce que xalaatuma woon ni bis dina ñëw bu ma nekkaat ak jigéen sama àdduna mais wax nga ma lépp aussi. te wan nga ma lépp benn mbir rek laa lay ñaan li tax nga bëgg ñu nekk bul mës a trahir sama confiance d'accord. dinaa la wax aussi ni la nekkuma jigéen kuy trahir sa confiance mais à partir d'aujourd'hui lépp na basé wu ci vérité ma tijji la sama porte yëpp bul ma nëbbu dara loo xamante ni si bi ëllëg si biir dinaa ko yëgee feneen doon lu may naqari parce que damaa mës a dëddu lépp comme yow ma gis la nga doy ma tijji la sama buntu xool bëgg la kaa jox aussi nga sàmmal ma ko ba mu mat te bëgguma aussi nga nekk góor ñi nga xam ne jigéen gu leen woon amour ñu koy torturer di ko maltraiter bëgguma loolu man ak yow. d'accord t'inquiète pas. d'accord. dinaa ci veiller bu baax. ciao ciao. ok bébé su ma yeggee dinaa la woon incha allah. bye. waaw. waaw. Maintenant je suis heureuse loolu rek moo ma dese woon am amour papi et le reste ça va je suis tellement heureuse. ñu tëj ci ko am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko